faram fàcce ma koy bokk ak ki nga xam ne moo nekk Ndeye Astou Ba Ndeye bu ko defee rek ma daal di lay bàyyi nga nuyoo. Aïcha Oumou nuyu naa la ziar la nuyu mbokki internet Allô Sénégal li nga xam ne actuellement ñu ngi ñuy seetaan ñu fas yéene rek jukki les informations li gën a fës ci koon gi gannaaw jukki ba nag ñu faram fàccee ko ginnaaw faram fàcce googu rek ñu daal di addu jëm ci la nga xam ne moo nekk kaawu Adama Fall chroniqueur moom nag lañ daal di xam ne rek dañ koo daal di convoqué ci la nga xam ne moo nekk kanamu yoon. am na solo bu baax a baax donc umul xayri mu nekk Adama Fall mi nga xamante ni rek ci ay fan ca gannaaw daanaka amoon na fi problème ak yoon ñu daal di fàttali rek ni loolee lu ko waraloon mooy ay kaddu yoo xamante ni jotoon na ko daal di yëkkati daal di ko teg ci ki nga xamante ni mooy ministre bi nga xamante ni mooy ministre du travail muy Abass Fall mu daal di yëkkati woon ay kaddu nag yoo xamante ni moom Adama Fall ba nga doon wax ni moom moomee di Abass Fall dafa bokkoon ci ñi comploté yóbbu jeunesse boobee nga xamante ni ñoo doon inscrire ci buntu baw aussi ngir rek mën a dem ci biti réew ngir daal di mën a dem bàyyi mu ni ñoom ñooñee moom ci boppam da leen a yóbbu pour lekk si ñoom xaalis donc loolu moo nekkoon daanaka li nga xamante ni moo nekkoon dernière arrestation ba mu demee nag daanaka ñu daal di ko waat bàyyi mu daal di dem gannaaw ba mu waxee woon moom Adama Fall daal ni ku ko jàppit da nga koy bàyyi léegi nag tey ñu daal di ñuy xamale ni Adama Fall membre du parti Alliance pour la République di APR ca boppam daal dinañu ko convoqué nekki suba ca 10 heures les motifs nag exact fi ñu toll umul xayri kenn génneegu ko waaye lu ñu mën a xam ba xam ko ci Adama Fall mooy moom moomee léegi ab chroniqueur la di toog ci wetu ki nga xamante ne mooy Aïssatou Diop Fall souvent ci moom lañ koy daal di gisee moom moomee nag umul xayri la ñu convoqué nekki suba exactement la ñu ko woowee exactement la nga xamante ni loolu la def ba léegi l'enquête ba wala sax ba léegi ak convocation ba jotuñu ko ca daal di xewle waaye daal di la ñu bind ci li nga xam ne rek mooy ay publication nee na suba war naa dem wuy ji en tout cas bu dul ci wax di nekk ci jëf parce que moom gis nañu leen ni toujours dañuy toog ci plateau yi moo xam lu mu bind la moo xam loo xamante ni da koo toog wax la waaye ak lu mu mënti doon suba woo nañ ko ca kanamu yoon woo nañ ko ca 10 heures pour mu rek war a dem wuy ji la fay tukkee nag umul xayri lu mu gàtt lu mu gudd dañ ko topp waaye gannaaw topp ga dañ ko andiwaat ci plateau Allô Sénégal dinañ ko andiwaat ci plateau Allô Sénégal waaye ginnaaw moomee di Adama Fall itamit ñu daal di addu rek jëm ci ki nga xam ne moo nekk Azoura Fall ak ki nga xam ne moo di Kayre Ndeye Astou ñu daal di xam ne également ñaar ñooñee ñëpp nag ña ngi leen mettre la nga xam ne moo nekk sous mandat de dépôt yi tamit umul am na solo bu baax a baax donc nekk tey si suba ñu toogoon fii addu jëm ci ki nga xamante ni mooy kaawu Azoura Fall bi gannaaw ba ñu procureur waxee woon rek ni nañ ko auditionné gannaaw audition ba nañ ko mettre garde à vue te noonee nag la daal di maanaam disparaître ñu daal di ko retrouver ci dëkk bi nga xamante ni mooy Kaolack fi nga xamante ni foofu la daal di passé enfance am daanaka yëpp fa la daal di jàngee fa la defee lu bari ca noonee nag ñoom ca boppam waa dëkk ba ñëw dem daal di suggérer ni moom ma nga ci réew ma nga ci dëkk boobu gannaaw loolu aussi ñu ni moom du yaataluñ ko à ce que mu nekk fi comme que yoon da koo soxla ca noonee la daal di seeti ji xaritam boobu di Al Ousseynou Laye ca noonee moom tamit la waxee ni nekk suba Azoura dina dem wujj ca yoon gannaaw ba mu demee ca yoon nag umul xayri nekk dem mu ñu mettre ko garde à vue nekk tey nag mu daal di dem janoo ak ki nga xamante ne mooy procureur nekk tey ci ngoon it ñu xamal ñu léegi nii bataaxal ni moom moomee daal dinañ ko yóbbu sous mandat de dépôt nag nekk jeudi incha allahu rabbi lañ ko fas yéene jugé maanaam mbir ma flagrant délit la bu ñu déggee flagrant délit mooy yóbbu wuñ ko instruction comme lu may faral di wax souvent instruction mën na jëm ay weer mën na jëm ay at mais lii nekkul instruction mais flagrant délit la nekk jeudi dafa war a dem janoo ak ñi nga xamante ni mooy juge pour ñu daal di leeral li nga xamante ni tey mooy li lëndëm wala sax mu daal di leeral kaddu yi nga xamante ni yëkkati na ko teg ko ci ancien président de la république muy Macky Sall ak ki nga xamante ni nekkoon na fi ministre de la jeunesse nekkoon na fi aussi ki nga xamante ni yoroon na wàllum tourisme ak muy Mame Mbaye Niang donc ñu jàppandi tënkindi loolu ci avocat wu Abdou Azoura Fall ni loolu moo tax ñu daal di ko dénkaane ca kanamu yoon waaye loolu moo tax ñu daal di ko jàllale waaye kaddu yooyu aussi moo tax mu daal di war a taxaw ak li nga xamante ne yoon ca jeudi ba incha allahu rabbi donc nag lépp luy tukkee foofu lay tukkee waaye lu ñu mën a tënk ba tënk ko d'après suñu juriste yi nga xamante ne yu xarañ yi ko ci mel ne juriste Diouf ca ay kàddoom lu mu xam leen ni Azoura mënut a tëdd lu weesu li nga xamante ne mooy ñaari weer par contre ka nga xamante ne nag moom la Azoura plaintaat ca kaw plainte boobu muy ki nga xamante ne mooy maître Moussa Diop mën nañ ko daal di toppee atu kaso ba lu ëpp atu kaso waaye tamit amende lu toll ci 500 000 francs jëm ba 1 million jëm ba 10 millions jëm ba 20 millions donc kon lii la ñu mën a dàppandi aussi ci dossier bi nga xamante ni bëri woon na polémique loolu démb bëri woon na coow doom lu bëri démb am na ñu ci yëkkati seen i ay xol am nañu ci seen i ay xol jub
ba fi mu toll nii sax dañu naan ñaari Pastef moo am ndax am nañu ne dañ ko war a corriger waaye am nañu ne dafa xeex ci projet bi donc loolu yëpp nekk ay kàddu yoo xamante ni jot nañ koo taataan nekk démb ak tey waaye daal luñ ci mën a retenir ba mën ko ci retenir mooy fi mu toll mettre nañ ko sous mandat de dépôt nekk jeudi incha allah war naa daal di jannoo ak ñi nga xamante ni mooy enquêteurs yi lu fay tukkee rek fa lay tukkee umbal bu ko defee rek ñu daal di fàttali ne moom itamit daal nay déposé waat beneen plainte boo xam ne ci kaw maître Moussa Diop mii la ko daal di teg ndax vidéo yi nga xam ne def na ci lu mot juróom ñetti weer mu nekk 8 mois donc ci ginnaaw la yooyu la vidéo la ko Azura defoon mu daal di jël yooyu la vidéo itamit republier waat ko comme ni nga ko waxee le matin Ndeye Asuka waxul ko jottalee wax dafa mel ni fii la mbir mi amee chance plainte boobu itamit ñu xaar la ci lan rek la ci yoon di wax waaw li ci yoon di wax moom la ñuy xaarandi fi ñu toll parce que nee naa la moom maître Moussa Diop avocat la te boo nekkee avocat da ngay am li nga xamante ne mooy privilège donc pour ñu mën a accéder ci moom faaw ñu bind te moom ci fi nga xamante ni fa la inscrire mooy ca barreau bu France la inscrire donc il va falloir que ñu bindu ñoomu aussi ñu bindaat Sénégal bu ko defee ñu mën a daal di yegg si processus wala procédure bi nga xamante ni noonu la ñuy enclenché pour mën a teg ki nga xamante ne mooy maître Moussa Diop loxo mais mënuñu xëy rek ñu porté ko plainte un bon jour ñu daal di dem jëli ji ko pour ñu jëli ji ko dafa am fu ñuy jaar te fu ñu jaar noonu il va falloir que mu am benn ñaar fan ñetti fan ñeenti fan yoo xamante ni ci la ñuy jaarale loolu pour moom moo mën a dem wujji ci kanam justice parce que Sénégal nee naa wala fépp fu mu mënuñu doon moo xam nga nekk député moo xam nga nekk ministre moo xam nga nekk avocat da ngay am li nga xamante ne mooy privilège moo xam immunité parlementaire la moo xam privilège de juridiction la donc kon tey maître Moussa Diop mënuñu xëy suba rek dem woo ko ca kanamu yoon pour ñu woo ko il va falloir que ñu am fu mu jaar ca fa ñuy jaar nag bis bu sottee moom mooy day dem wuy ji te bu wuy jee nee naa la li nga xamante ne umul xayri mooy article bindoon naa ko fii naa leen ko xoolal bu baax a baax article 431 17 432 22 mën na koo daan lu toll ci benn atu kaso ba juróom ñaari atu kaso maanaam 1 an ba 7 ans moom maître Moussa Diop mun na ko xaarandi ci li nga xamante ne mooy plainte bi waaye xëyri jàppal ni mun nañ ko amende lu toll ci 500 000 francs jëm ba xaalis ba fu mu mën a yem en tout cas mun na commencé ba 500 000 francs la commencé ba fu mu mën a yem waaye daal jàppal ni maître Moussa Diop la koy xaar moo gën a diis fuuf lay xaar Azura parce que nee naa la Azura ñaari weeru kaso mënu koo weesu waaye même mii di maître Moussa Diop mën nañ koo tëj 1 an ba 7 ans waaye tamit mën nañ ko amende lu toll ci 500 000 francs jëm ca kaw kon pour ñu xëy suba rek woo ko nee naa la day am problème parce que dafa am loo xamante ni dañ ko daal di solal muy li nga xamante ni mooy privilège donc privilège boobu mu ngi noonu Ndeye looloo tax mën a guñ koo dégg ca la nga xam ne moo nekk kanamu yoon waaye ci kaw loolee yi tamit même maître Moussa Diop dafa daal di réagir réaction am nag da ko daal di fësal ca la nga xam ne moo nekk ak page Facebook am comme niñ ko waxee donc voilà Ndeye poste baa ngi noonu moom jamono ji nag mu bindee li ni mel foofee ca Paris waaye la muy wax mooy nee na nan lañ mën a jëlee wala sax nan la ku nga xam ne xelam da maanaam nekkul ak xelam daal faculté mentum yëpp nekkul ak moom nan la mën a bindee ak plainte maanaam le fait que Azura ñu ne dafa am ay problème mentaux nan la mën a bindee ab plainte boo xam ne ci moom la daal di jëm nee na nag li ni mel mu ngi ci xaar ab réponse boo xam ne sans layam du samay kàddu noonu la ko bindee ci poste bi une réponse sans layam bu jógee ci li nga xam ne moo nekk pôle avocat am xamul ni dof bi sax bu ñu ko tooñee dañu koy bindal plainte mu ne xamul ni dof bi sax bu ñu ko tooñee dañu koy bindal plainte nañ ma jéggal daanaka ci kàddu gi mais ki nga xamante ne àndut ak xelam tey ji yow boo demee bay bind plainte yow du yaa koy bind mais da ngay dem ca ka nga xamante ni peut-être loolu la fa toogee da ngay gis ni booy déposer plainte dañ naan la demal police am na ñoo xamante ni ay anciens policiers lañu wala ay ñoo xamante ne tey nekkoon nañu ci corps boobu seen li ñu toogee toogaay bi ñu fa toog mooy toogaay nga ñëw wax leen sa problème ñu bindal la plainte rawatina Azura am ñoo xamante ne dañ koo encadré mu nekk ay avocat yoo xamante ne dañ koo encadré xam li yoon wax xam li charte wax xam li règlement wax par rapport ak moom mi di avocat te xamul ni nit ki mën nga bañ a ànd ak sa ay faculté mentaux ñu bindal la plainte que mën nga ànd ak sa xel ak sa xalaat aussi ñu bindal la plainte waaye moom mi nga xamante ni xamul woon ni plainte bii bu ko déposé lii moo ko cay fekk maanaam fi ñu toll dafa dem ba ñu expliquer ko ni ko yow ci boppam la Azura di subir yow di nga subir lu ko raw moo tax mu tourné bind si page Facebook am naan dama bëgg ñu expliquer ma nit ko àndul ak xelam nan la mën a bindee plainte nee naa loolu xel mu limité wu mënu koo weesu ñàkk xam-xam mënu koo weesu ñàkk am ambition mënu koo weesu ñàkk xam li nekk si réew mi mënu koo weesu waaye ñàkk nul tamit mënu koo weesu en tant que avocat yow xamoo ne nit boo demee si nit mu bindal la plainte loolu xamoo ko man mii sax su ma bëggee plainte mën naa dem buntu police centrale bi am na ay papa yu fay toog suñu moroomu papa yoo xamante ni dara defuñu ko fa lu dul nga fay leen ñu bindal la plainte kon tey nga ànd sa xel ak nga ñàkk sa ànd sa xel bind plainte lu yomb la
jaaral fa nga war a jaar déposer sa plainte mais moom li ko tiital mooy li koy xaar ci plainte bi te li koy xaar ci plainte bi mënut a weesu lii article 131 17 article 132 22 un an wu kaso ba 7 ans benn atu kaso ba juróom ñaari atu kaso mu ngi xaar ki nga xamante ni mooy maître Moussa Diop waaye bu jugee ca loolu amende bi nga xamante ni mi ngi toll ci commencé ci 500 000 ma ngi koy xaar léegi nag ba muy dem di déposer plainte bi xaarul woon les conséquences yi nga xamante ni tey moo ko ci mën a dab moo tax ba mu demee ba xam ko ba mu demee ba déglu juriste Diouf tojal ko li nga xamante ni moo koy xaar ma ñëw jaaraatal ko ci boobu nag la xam la koy xaar moo tax mu naan Azoura ndax moom mën na bind plainte fii ñëpp mën a bind plainte fii ku bëgg ñu bindal la plainte ñu bindal la plainte xanaa da ngay nekk ci kaso ba rek ñu lay bindal LP kon nga nekk ci biti comme kay da ngay nekk ci kaso ñu lay bindal LP boo nekkee ci biti kay ci lay gën a mën a yomb ci yow nan la def kon tey jii ba maanaam pàcc boobu daal di koy échappé ndax ñu fàttali dafa xamul dara nee naa la moom mosuñu koo gis mu défendre kenn ku dul Abdoul Nguer dossier Abdou Nguer kese laa gis moom mu mus ko dépendre léegi nag bu toogee ba ni moom kenn mënu koo woo parce que moo ngi Paris day ndax boppam de d'accord bâtonnier bi nekk Paris ci boppam la ñuy bind bu ñu bindee bâtonnier ba ca boppam ñoom la war ca mbir ma daañ ko def bindaat indil ñu bu ñu bindaatee indil ñu bu ko defee suñu justice ñun dina def liggéeyam ci moom léegi nag ku jàpp ni da nga nekk ci réew mi am privilège de juridiction wala nga am immunité parlementaire ba lu la neex def lu la neex wax foog ni yoon nekkalu fi kenn yoon ñëpp la fi nekkal te lii ñu gis ci kaw Azoura ñëpp war nañoo xam ne yoon ñëpp la fi nekkal la loi du plus fort amul ci réew mi ay ku ma mu am ndey ku ma mu amul ndey amul ci réew mi ay justice à deux vitesses amul ci réew mi kon na ko ñëpp comprendre te xam ne lii la yàlla décidé mais tamit lii la yoon décidé nee naa la justice elle est impartiale elle est indépendante kenn ku ci nekk da ngaa jël sa yoonu bopp sa cëggal guy nga yor kenn ku ci nekk exécutif ba day jouer yëfam judiciaire ba di jouer yëfam kon donc kenn mélangé wul ak kenn ku ci nekk sa yoon nga jël kon nañu bàyyi yoon def liggéey waaye moom atu kaso yi koy xaar moo ko tiital moom maître Moussa Diop mu ngi noonu am na solo bu baax